ndeysaan ñoo ngi noonu di siffler 6e combat de la soirée journée Milano production ndeysaan gis ngeen xale yi li ñu mobilisé ndeysaan xale yi ay ndaanaanu lamb lañ non su lay bàyyi ma toog ndeysaan xale yaa ngi noonu ndeysaan 6e combat de la soirée journée Milano production ndeysaan tey moo ñu fi woo ndeysaan tey la le 9 août fii ci arène nationale 6e combat de la soirée si diggante ki nga xamante ne moom mooy presse bu Ndakaaru war a jàkkaarloog Panthère Noire muy combat bu neex muy combat xale yi nga xamante ne ay talent lañ xale yi yor nañ mbindum mbër xale yi ku leen jàppale ay ndaanaan ndeysaan Panthère Noire war a jàkkaarlool Prince bu Ndakaaru ndeysaan ñoo ngi noonu ndeysaan ñoo ngi noonu di dem si 6e combat de la soirée journée Milano production tey tombé teg le 9 août fii ci arène nationale 6e combat de la soirée ngi noonu si diggante ki nga xamante ne moom mooy Panthère Noire moo ko war a jàkkaarloo Prince bu Ndakaaru mi 6e combat de la soirée mais suñu papa Asa ngi noonu le grand ménagère xam ngeen ne kii moo yor Modou Lo kii moo yor Petit Lo la ndaanaan bi ndeysaan mais grand combat bi ki nga xamante ne moom mooy Ada bu Fass numéro 2 moo koy bëreeg Zene bu ndaw mi combat bu neex mi combat xale mi combat ndaanaan mais nag bu leen fàtte le 11 août drapeau Souleymane mooy borom suñu xalaat TV ndeysaan ki nga xamante ne moom mooy Baba production moom moo ko tëgg làmb waa Nabi a ngi noonu moom moo ko war a accompagner waaw Souleymane dafa liggéey si làmb kon nag moom liñ ko defal lu nekk dafa am mérito ndax ndaanaanu làmb la ndeysaan Bébé Liss moo ko war a bëreeg caatu liiru kooku fils de liiru moo koy indi ndax rakk la ndeysaan mais 6e combat de la soirée ngi noonu ndeysaan arbitre baa ngi noonu ndeysaan Prince bu Ndakaaru ngi noonu di def ay débat déebam ndeysaan sukku na jugaat na ndeysaan nee na supporter yi jug leen arbitre bi nee na ko faxasal say tànk ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñoom lu lamb nangu ak lu lamb bañ amul dóor si loos amul mat amul gaje mooy naan ba xam bëri pare nañ bëri nee nañ pare nañ ndeysaan tey le dimanche le 9 août fii ci arène nationale journée Milano production arbitre bi nee na ñaari mbëri pare nañ ñaari mbëri nee nañ pare nañ arbitre bi sifflé na ndeysaan xale yaa ngi noonu Panthère Noire lañ jàkkaar lool war a jàkkaar lool ki nga xamante ne moom mooy Prince bu Ndakaaru moom moo tent bopp bi Panthère noonu lañ jàkkaar lool ndeysaan Prince a ngi noonu tibb na suuf moo ngi dem med xale ba nga koy xool Panthère a ngi noonu moom la jàkkaar lool moo féetee ndeyjoor Prince bu Ndakaaru moo féetee càmmoñ dóor na ñoom ñaar ku nekk une deux jël na ko Prince jël na ko daan na ko oh Prince bu Ndakaaru daan na ko xoolal ma xale bi lu mu mobilisé bëre na ko si fula bëre ko si fayda daan na Panthère Noire a ngi noonu
xale bi ku ko jàppale di nga dégg daan xale bi ndaanaan la xoolal taay bu mu yor xale bi nañ ko jàppale xoolal lu mu mobiliser ndeysaan dem na si adversaire bi mooy yow mbër nga ndaanaan nga ndeysaan lii mooy sport day boole waaye walu ta tàkkale xale yi nañu xool si lii geste bu rafet la lii mooy sport ndeysaan Prince mu Ndakaar a ngi noonu daan na Panthère journée Milano production ndeysaan moo ngi jéggalu ndeysaan mais bu ndaw a ngi noonu Prince a ngi noonu kii ndaanaan la na ko lambu jàppale kii ndaanaanu lambu la na ko lambu jàppale xale bi na ñëw Prince ay Prince mbër ziar nañ la mbër. maaleykum salaam. mbër ziar naa la. yàlla ziar. maa ngi am jàmm baax. ñoo ngi sant yàlla bu baax nii rek la mënoon demee. xale bu ndaw laa. waa li nga bëree lan la. bilaa wala wa taala bëree ma sax. lu tax bëree lu ma conseillé moo tax ma ñëw xam rek yaa ma gën a xam. ni jaay man dañoo soxla fii bañ ma ba fii bàyyi sama baxen barke alxuraan sama gaale boo fa duggoon bu ñu nee toogal doo toog dara jëy Seydina Amar xam ne loolu dama teel a ñàkk yaay mu baa fee samay raq yu ndaw ma am samay grand samay ñi ma topp li bàyyi mag lañ ñëpp yaakaar ci man kon caaxaan waruma. bii mooy sa ñaareelu combat première victoire. incha allah victoire xam nga fu mu lay yóbbu. xam naa fu ma yóbbu baax lamb la rek fu muy yóbbu lamb la ñuy yóbbu rek waaw mais maa ngi sant fi ma dëkk gox dox bu ma jugee asalem laa jugee billahi wala wa taala bu ma jàppale ma indi leen roi des arènes bi asalem 5 mais mobilisation bi xoolal lii mbapat la woon wala lii man contact laa ko jàppoon du man lamb de billahi wala may génn suukar dama xam ne may jàpp dama ñëw contact si billahi wala wa taala li nga liggéey la xale bu ndaw laa nijaay xale bu ndaw war na Serigne Touba Mbacke adversaire moo des ku ñëw baana ku ma lamb booleel laa la wax ni bu jaaroo daw ma kenn samay morom laa soxla ma benn grand na samay morom ñëw lay tàggatoo waaw à la prochaine bu fi ñëwaat moom mooy day gën a pire incha allah rabbi nuyul ñi nga xamante ne ñoo la jàppale waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa asalem fi ma jógee di ànd sama waa staff ak waa Yera équipe bu ma nekk équipe Yera laa ne mi da Ndiaye di sant samay coach lamb ji dañ cey liggéey lu métti dañ cey daj lu métti waaw mais maa leen sant ñoom ñëpp di sant sama gars yi fee ak sama benn boy ni jaay Basir bu ndaw moo ma gën a dugal ci combat bi Basir bu ndaw ak Mamadar wóor na Serigne Touba dañuy toog nii guddi ñuy jooy man xam naa li ma xam naa bu wax jàppee lamb jeex mais dama leen wax rek nañ jëm a jàpp buñu bàyyi di grand sama ñëpp ay gànna ñëpp bëgg naa ñëpp daal asalem képp ku ma tuddul rek dama far seen tur jaajëf félicitations merci waaw jaajëf